asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki xuddaamu tariqati tijaniya ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ziyaar di leen ndokkeel di rafetlu li ngeen fi indi yépp ci bëccëg bi am na solo lool déglu nañu Oustaz Abdoul Aziz yi mu indi ci Seydina Cheikh am na solo lool waaye loolu yépp bind bee am solo rek bind bi Sëriñ Moustapha Jamil Diop wàccee moo am solo rek ci wàllu surtout gis yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu jàppandee adilla yi yàlla xam na ni lépp mënuñu koo indi ci diggante bi lépp mënuñu koo indi waaye bis danañ ci dellu siwaat ndax ci yi ibnu Mayaba weddi la bokk ci aljuyushu tullaa bil murhafatil qutta ila ibni Mayaba axit tanattu loolu buñ ca yeggee insha allahu danañ ci indiwaat ay leeral yokk ko ci waaye bi ñu bëgg a indi rek mooy xadiisu dumratum nu Saalaba dafa ñaanoon yonent bi pour yonent bi ñaanal ko mu gudd fan waaw loolu la ñaanoon dumra daf daan dem xare bu ñu dajeeg noon yi dafay séen yonent bi ca fond ba te boobu yonent bi dundatul de su ko defee day xeex jëm fa yonent bi nekk di xeex ba xotti rangu noon yi ba egg fa mu séenee woon yonent bi su wàññi koo séenaat yonent bi fa mu jóge woon muy xeexaat ba fa mu jóge woon te yéefar yi duñ ko mën a rey ndax bi mu ñaanalee bi mu waxee yonent bi pour mu ñaanal ko yonent bi daf koo ñaanal ne ko dafa ñaanoon yonent bi pour shahid bokk maa ngi doon wax gudd fan dama juum daf ko doon ñaanal pour shahid dee ci xare yonent bi ñaanal ko ne wax ne yàlla maa ngi lay ñaan nga araamal deretu Saalaba ci yéeféer yi maanaam duñ ko mën a rey moo tax dund na bu lu yàgg gudd na fan lool ndax mënuñu koo rey waaw bu xare bi commencé day seen yonent bi ca fond ba muy xeex ba egg fa mu séene woon yonent bi séenaat yonent bi fa mu jóge woon mu xeexaat ba egg si fi mu jóge woon moom Saalaba moom dumratum nu Saalaba xadis boobu xadisu dumratum nu Saalaba boobu Tabarani moo ko solo ci almu'jamul kabir ak ci musnadu shaamiyin ibnu xajar al haythami dafa wax ci majmau zawaid wax ne rawahu Tabarani wa isnaaduhu xasanun waaw wax ne wa isnaaduhu xasanun pour wala ne xadis bi xasan la xadisu dumra bii ba tey ibnu Hibbaan tudd na ko ci athiqaat maanaam ruwaatuhu thiqaatun ñi ko solo ñu wóor lañ waaw naka noonu ibnu Hajar indi na xadis bi ci al isaaba indi na xadis bi encore ci taajilul manfaa pour wax la ni jam gi ko wahabiyuna yi bëgg a jam xadis boobu ñoom mënuñoo bëtt li Haythami wax ne rawahu Tabarani bi isnaadin xasan mënuñoo bëtt loolu mënuñoo bëtt ibnu Hibbaan mënuñoo bëtt itam ibnu Hajar ndax ibnu Hajar daf ko indi ci al isaaba indiwaat ko ci taajilul manfaa kon gis yonent bi yàq watan moom daa nekk sax xawuta mat ay wax nekk fii di ko wutal ay lay xawuta mat ay wax waaye damay lim ay boroomi xam-xam yoo xam ne wax nañ ne loolu lu jàppandi la lu mën a nekk la bokk na ci boroom xam-xam yi wax loolu ku ñuy wax ibnu abi jamra mi ngi ko wax ci muxtasaru saxiix al buxaari ak al qurtubi wax na loolu ci at tadkira abu hamid al ghazali wax na ko ci al munqidu min ad dalal wax na ko itam ci al xaawi ibnu al arabi al maliki wax na ko ci qanuunu tawil ibnu al izz ibnu abdissalaam wax na ko ci al qawaid al kubra ñii ñëpp wax nañ ne gis yonent bi yaqzatan lu jàppandi la
lu amul luñ ci laam-laamee la. Ibnul Xaaj al-Maliki wax na ko ci al-Madxal. al-Barizi wax na ko ci tawthiqu ural iman. Akmaluddin al-Jabrati al-Xanafi wax na ko ci charxul mashariq. wax na ko it ci al-Xaawi. al-Yaafi'i wax na ko ci rawdu rayahin. Abu Abdullah al-Qurashi wax na ko moom itam ci rawdu rayahin. Ibnul Mulaqin wax na ko ci tabaqaatul awliya. al-Cheikh Abdul Qadir al-Jaylaani moom it wax na ko ci tabaqaatul awliya. wax na ko ci al-Wasaa'il ci ñaareelu xaaj bi. al-Kamal al-Adfawi wax na ko. Burhanuddin al-Biqaa'i wax na ko ci mu'jamu shuyuux. Nuruddin al-Ayji wax na ko ci mu'jamu shuyuux lil Biqaa'i. Ibnu Najjar moom itam wax na ko. borom xam-xam yi ma lim yëpp wax nañ ko waaw. as-Suyuti wax na ko ci alxaawi ci ñaareelu xaaj bi waaw. wax na ko ci alxaawi ci ñaareelu xaaj bi wax na ko fa ay yoon sax. alqaadi Iyaad moom itam wax na ko. almazari wax na ko ne gis yonent bi yaqzatan lu jàppandi la lu mën a nekk la te itam lu nekk la. Sadruddin alqawnawi wax na ko ci jam'ul wasaa'il. al-Baqilaani wax na ko moom itam ci jam'ul wasaa'il. naka noonu al-Qastalaani wax na ko ci al-Mawaahibu laduniya. Sharafuddin al-Munawi wax na ko moom itam ci faydul qadir. Ali Malal Qaari moom itam wax na ko. Ibnul Imaad al-Hanbali moom itam wax na ko. ay boroomi xam-xam yu bare bari wax na ko nga xam ne wax dëgg yàlla fi mu toll nii mënuñoo lim lépp ndax buñ ko toppee daanaka ay tur rek lañ fiy nekk di ko lim. kàngam yii ñu lim ñi koy weddi mënuñu leen a bëtt waaye ñu ngi toog di leen xaar ba bañ mën leen a bëtt ba noppi waaye tant que mënuñoo bëtt ñii moom daanaka rek wax ji moom du sori. kon nag loolu rek lañ bëggoon a dolliwaat affaire yi am na solo trop waaw bind bi am na solo lool waxtaan bi macha allah yal na yàlla barkeelal leen.